خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لازم ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بخير الطاعات والسدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di jaare te di leen ndokkeel ci weeru koor màggu tedd wi, di jiital ci suñu nuyoo Cheikh Muntaxa Mbàkke Basiru, di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jàmm, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal àdduna bi yépp, di ñaan suñu borom mu jeexal mbas mu bon mi nga xamante ni dugg na ci àdduna bi te jaxase na ko ba nit ñépp mën a dellu ci seen yitte ci barkeb Sëriñ Tuubaa. yal na ñu suñu borom dollee taxaw bu baax bañ mucc ci mu jeex ci àdduna bi yépp. tey jii nag di juróomi fan ci koor, di juróom benneelu guddi, te juróomi fanu koor it ko dégg war a xam ni muy màggaluk Sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadim Rasul, doonoon jàmbari lislaam, doonoon yarkat, doonoon tàggatkat, doonoon jàngalekat bu mag, yoroon daara ju mag itam, te liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp moo ko ñoroon. moo taalif téere bi ñuy wax Xuratul Ayni, ci la naafile yi nekk ak yeneen njariñ yoo xamante ni kenn xamul njariñ yi mu ëmb mu toll. kon Sëriñ Suhaybu Mbàkke moomu tey jii di juróomi fanu koor mooy màggalam. ñu ngi ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, ci barkeb Seexul Xaddiim. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. su ko defee dañuy ñëw ak yéen ci seen naafila guddig juróom-benneel. naafila guddig juróom-benneel gi mi ngi doon ñaari rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon, boo noppee nga jàng xul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. rakk bu ci nekk da ngay def fatiha benn yoon, boo noppee nga def xul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. Sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadim Rasul wax na ni naafile gi ku ko naafile mel na ni ku julli ci maqaama Ibrahima junni rakka, mel na ni ku julli ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junni rakka, mel na ni ku saraxe junni dërëm, mel na ni ku leel junni ñu xiif. te su ñaanee yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana ko nangul ak ñaanam. dana mel ni ku jox mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gépp ndogu, mel na ni ku dee ci jihaad, des na ko musal ci mettitu dee.
te bàmmeelam des na ko fa defal mu bokk ci darajay waa àjjana te suy dekki dina ànd ak leer gu mel ni leerug jant te xeeñ dëtt ju neex te dina tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab te dina bokk ci mboolem yonent bi bu ëllëgee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi